sama gars yi daal leen ak jàmm ci sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen di def ba bloquer benn nit ci seen wifi par exemple am koy connecté seen wifi bi léegi ngeen bëgg koo génne ci réseau bi même su amee code bi sax léegi pour ngeen def ko nag lu yomb la da ngeen ubbi Google Chrome bon fii nag connecté woon na xaaral ma déconnecté voilà xaaral leen tuuti ma déconnecté voilà léegi pour nga connecté da ngay ñëw ci bouton connexion bi nii. waaw avant loolu sax mën ngeen ñëw ngeen def ñu recommencer à 0.192.168.1.1 page bi ngeen di am léegi soo leen ko amee mooy après connexion mooy li mel ni ab paramètre foofu ngeen di bës léegi fii mot de passe bi nag mi ngi ci étiquette bi nga xam ne soo abonné ba pare moom lañ lay jox mi ngi ci foofu noonu fekkee modifier nga mot de passe bi tamit mën nga def mot de passe bi nga xam ne moom nga modifier fii nii léegi nga def ok bon fii dama laaj changement léegi mooy loolu léegi fii nii da ngay ñëw def réglage soo leen demee réglage ngeen ñëw sécurité soo ñëwee sécurité ngeen dem filtre Adremac léegi fii nii ngeen def liste noire après ngeen def appliquer léegi fii nii ensuite da ngeen ñëw ci plus bi foofu ngeen bës léegi nag képp koo leen xam ne da ngeen ko bëgg génne ci réseau bi da ngeen bind fii adresse magam voilà adresse mag mooy adresse mag wifi bi léegi moom ngeen di def après ngeen def appliquer soo leen ko defee rek kooku noonu moom duutu mën a connecté ci wifi bi voilà moom su amee mot de passe bi sax duutu connecté ci wifi bi voilà vidéo bi nag ñu ngi koy yemale fii fekkee vidéo bi neex na ñu ngi leen di ñaan ngeen partage ak seen gaan jaa ngeen jëf